asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV ñu ñëw ak yéen ci xibaari bés bi te yem ak àjjuma juróom-ñeenti fan ci weerum septembre ci kàddu gi ngeen ànd ceeg soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoo ceeg Modou coowal ñetteelu mandat njiitu réew mi Macky Sall di wéyandi ba tey niki démb ca Rotterdam ak site américain bi di Bloomberg gannaaw ba mu ko laajee ndax day déposé ñetteelu mandat wala déet la mu ca tekk rek moom njiitu réew mi Macky Sall du lenn lu dul la musuma see tontu taskatu xibaar ya ca Sénégal te it duma ko defee ci biti réew te it doonuma kuy soppi lii di démocratie niki tey jii si àjjuma ji mu daal di génn ci tekkaaral gi mu ni woon tekk moom jiite la Pastef Ousmane Sonko ci kan moo nar a doon candidat jiite lii di pencum ndawi réew mi ci assemblée nationale kii di maire bu Ziguinchor daal di lànk candidat bu waa Wallu Lamine Thiam jaral ko sax ne bu ñu d'accordul candidat bu Yewwi Askan Wi moom day dàqal lii di lëngoom ak waa Wallu bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien ca weneen wàllu wa kii di Ahmed Aïdara maire bu Guédiawaye di gën di dëggal boppam rek ci jiite li di pencum ndawi réew mi assemblée nationale journaliste bi di Mamadou Ibra Kane daal di génn di ŋàññi doxalinu njiitu réew mi Macky Sall gannaaw ba mu dalalee li di trophée coupe du monde Qatar 2022 ca Palais si jamono joo xam ne ñii di askanu Sénégal ñu ngi jànkonte ak ay jafe-jafe yu tar mu gëm bañ ko gis kàddu yooyee mi ngi ko yëkkati niki démb ci alxamis bi gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ci campagne électorale législative yu fanweeri fan ak benn ci weerum juillet yi ñu génn njiital Pastef Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ne gannaaw coalition Yewwi Wallu yeneen coalition yépp njiitu réew mi lañu fi nekkal loolee waral ba kii di Thierno Bocoum njiital mouvement bi di Aar Sénégal daal di mer ba futtu ca kàddoom yooyee ne ku ko joxoon cër la te it moo njëkk a wax ni mooy leader bu kujje gi waaye bëgg a yëkkati boppam bu mu tax muy ŋàññ ñeneen ñi niki démb ci alxamis bi maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias daal di teg lépp luy ñàkk déggoo ak ñàkk bokk jëmukaay ak kii di Zahra Iyane Thiam daal di koy seeti ca ministère am sa jëm ñaajo la ko waral du lenn lu dul lu soxol li di forum mondial économie sociale et solidaire bi war a am fii ci Dakar benn fan ba juróom benn fan ci weeru mai 2023 bii di ñëw gannaaw ba Dangote ak Sococim dakkale seen liggéey ngir teg pression li di nguurug Sénégal ngir lu soxol yokku teg njëgu ko ciment bi loolee waral ba jëwriñ bi ñu dénk wàllu mine ak géologie Omar Sarr daal di génn dalal xelu askan wi niki démb ni dinañu amal ay waxtaan ngir am ay solution yokk gu mitti gi ñu yokk lii di tonu ciment bi te it ne njëg li ñu gis ñu koy jaayee lii di njëgu tonu ciment bi toll ci fukki junneeg juróom ak fukki junneeg ñeent yu teg ñeenti téeméer teguñu ko fenn te it njëgu tonu ciment bi fukki junneeg ñett rek lañu ko war a jaayee gannaaw ba mu jëlee lu toll ci fukki junneeg juróom-ñeenti millions ci suñuy koppar ca intendance des armées Fatou Badji toll ci juróom fukki at ak juróom-ñeenti liggéey fa lu toll ci fanweeri at daal di ne janoo ak lii di juge bi niki démb ca barre des flagrants délits bu Dakar daal di dëggal lu ni mel loolee waral ñu daal di koy teg daani kaso lu toll ci juróom benn weer àddu wax si njàng mekk njàngale mi ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mi Mamadou Talla daal di fixé li di ubbi teg école bi année académique 2022-2023 di doon altine ñetti fan ci weerum octobre ñii di jàngalekat yi ñoo war a tijji ñii di élèves yi di ubbi alxamis juróom benn fan ci weerum octobre bii di ñëw tàggat yaram ak demi-finale coupe UEFA U20 yi tey jii ci juróom-ñeenti fan ci weerum septembre Mali mooy laale ak Gambie bu juróomi waxtu jotee ba tegal fanweeri simili Sénégal di jàmmarloo ak Mauritanie bu juróom-ñetti waxtu ci ngoon jotee ba tegal fanweeri simili ñu des ci tàggat yaram ba tey ak Premier League bi daal di xëy fësal ci lu soxal li di match septième journée yu ñu waroon a amal ñu daal di koy dàq gannaaw faatu ko reine Elisabeth mi génn àdduna niki démb ca Royaume-Uni li moo fi rusa woon ci ay xibaar ngeen di wéy di ànd ak programme mu Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon cek soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoon cek Modou jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar.